ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy topp ci saabal tomb net noo ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax ci safoo gi tey la altine ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru gàmmu yemoo ak ñaar fukk ak ñeenti fan octobre noo ngi ci fukk ak benn fan ci lool yi bu ngeen taaxee loolu dikk ak yéen ci xibaar yi ci saabal tomb net maam Cheikh Mbaye moom laa feggool ci xarale gi. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fes ci xibaar yi Malick Gakou weddina tuuma yi Gaston Mbengue teg ci ab deram ci xëtu Facebook am Malick Gakou ca la xamle ni wax ji Gaston Mbengue wax di ma tuumal yëngu ngir Macky Sall ak di ko jàppale ci politique loolu lépp ay tuuma la ak bëgg a yàq sama der ci politique bi di li mu leeral leen ci dikk ci biir xibaar yi. nguuruk Macky Sall gi moo yées nguuruk Allemagne na si gawoon di kàdduy Doudou Wade kàddoom yooyu la jur na kersa gu rëy ci Mamadou Ibra Kane ma ko dalaloon ca ITV jéem na lu mu man ngir mu yemale kàddoom yooyu waaye sëñ bi Wade nga doon wéy di wax ci ñaawteef yu mu gis ci nguuruk njiitu réew mi Macky Sall njiital jàngu nepp Assane Seck bu Ziguinchor ak jàngalekat ya neexatul la ko waral nag moo di ni njiital jàngu ne ba daa di wuyoo ci turu Mamadou Badji dafay yóbbu ca yoon kenn ca jàngalekat ya loolu nag jur na ay jafe-jafe diggam ak jàngalekat yi mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqañe ba noppi xibaar yi day daal di buur nu ñaanalante maam Cheikh Mbaye moom laa feggool ci xarale gi bu ngeen taaxeerloo lu dikk ci ak yéen na mu gën a yaatoo. jërë ngeen jëf mbokk yi gërëm leen bu baax ci safoo gi ak topp gi di jaajëfal itam mboolem sunu naataango yi nga xam ne yaatal xibaar yi bàyyiwunu kenn nu door xibaar yi ak lu soxal kàddu yi Malick Gakou mi weddi tuuma yi Gaston teg ci kawam te nee na itam bu wëttuwul dina ko yóbbu ci yoon maanaam da koy jure ay kàddoom nu teewlu ci soxna Nogoy Bey nu mu gën a yaatoo. njiital grande parti di Malick Gakou weddi na waxi Gaston Mbengue yi nee na moom Gaston dafa wax ne Malick Gakou mi njiital réew mi Macky Sall lay liggéeyal muy tuuma yu mu weddi moom Malick Gakou nee na waa nguur gi dañoo bëgg a taqal ab dërëm rek te nee na dina yóbbu mbir yi ci yoon ngir leeral ko ci xatu Facebook am moom Malick Gakou bind na fa ne wax yi Gaston wax te mu may tuumaal di yëngul ak liggéeyal Macky Sall ay sos la yu ñu lootaabee ci jotaay boobu tudd face à face ginnaaw bi ñu fexee lu nekk ngir ma ànd ak ñoom fi mu ne waa nguur gaa ngay nas ay pexe ngir taxal sama der te jubluwuñu ci lenn lu dul na saxal sama bokk ci jongante njiitu réew yi ci février atum 2024 ba boo ñu noppalu faaw dinaa jàmmaarloo ñi yàq réew mi ragaluñu ci dara te ku ci am firnde na ko weer njiital grande parti nee na ma ngay wéy di bokk ci kujje gi moom nee na maay jiitu ci lànk laaju ñetteelu kay gi Macky Sall bëgg ndax ak jubadi la gu dëppoowul ak yoon genn xupp mënuma delluloo ginnaaw ci xeex bii mu sémbal réew mi ci tënk moom Malick Gakou nee na sant naa sama layookat mu artu Gaston Mbengue ngir mu leeral dëgg gi. soxna Nogoy Bey jaajëfal ko bu baax nu wax ci lu soxal njàng mi fële ca jàngu ne Assane Seck bu Ziguinchor ba ki jiite jàngu ne ba moo fa yóbbu benn naataangoom ci yoon li ko waral xaas baragay dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo nu teewlu ko. lu doy waar a am ca jàngu nepp Assane Seck bu Ziguinchor docteur Saale Goudiaby di jàngalekat gëstukat moom la njiitu jàngale ba yóbbu ci yoon ndax da ko tooñ ña féete ca fànn ga ñuy jàngale lu màcc ci xel ci jàngu ne ba dañoo booloo tey wax àtteb gàcce ñaari fani Novembre bii di ñëw docteur Saale Goudiaby dina taxaw ci kanamu yoon ngir layoo ginnaaw bi ko njiitu jàngu ne ba juree ca àttekaay bu Ziguinchor ba lépp ñi tàmbalee ci am ndaje ak saabalkat yi ñu amaloon ci février bi wees ba docteur Goudiaby doon ŋàññi dàq gi teguwul ci yoon di ñu def benn naataango te di mbirum docteur Saline Lebroun Badiane mu def léegi juróom benn weer
ki jiite jàngune ba di Mamadou Badji daa sàkk woon ci yoon mu teg ko ndàmpaay lu toll ci téeméeri tamxarit ci sunu xaalis ak tëj ko ca Ndungu Siin ngir tooñ gi ñu ko def looloo yëkkati merum jàngalekat ya fa nekk te di wax ne dañoo booloo nekk benn ngir jàppale seen naataango bi mu mel ni loolu rekk doyul ci ab yëgle bu ñu yónnee Sud Quotidien ñi nekk fa jàngub lu màcc ci xel lañu wax ci mbir mi mooy ne ak parparloo la dafa amuk parparloo ci ni ñuy joxe liggéey nit ñi ni ñuy yokkee seen dayo ci liggéey di li jàngalekat yi di mer di sàkku ci ñu bàyyi woyofal gi ñuy doxal ci jàngune bi ak di def xàjj ak seen muy mbir mu mujjee indi jafe-jafe ci diggante ki jiite jàngune ba ak jàngalekat ya atte bi ñu jàpp ci ñaari fani Novembre bii di ñëw ci ëttu attekaay bu Ziguinchor jàngalekatu xel yi booloo atteb gàcce la ko tudde Xaas Baara Gueye nu wax ci lu soxal mbay mi ak taw yu mujj yi rot bu nu sukkandikoo ci APS taw yooyu le nar naa yàq li baykat yi jota sottal ba noppi ay leeral yu gën a yaatu ak Dame Diop sa Touba. ak nawet bi di jeex taw yi nar a yàq mbay mi loolu di kàddu yi njiital OFNAPS Modou Fall tey ca Kaolack kuréel gi ragal na taw yu rëy yi yàq li baykat yi jota sottal ba noppi bu nu sukkandikoo ci APS. ginnaaw ndaje ndiisoog ndoxal gu OFNAPS Modou Fall doon jënoo ak taskatu xibaar yi ñaan na càmm gi ñu jàppale baykat yi ba noppi moytu yàquteg li ñu jot a sottal ba noppi nee na noo ngi am yaakaar ne càmm gi rawatina jëwriñ ji yor mbay mi jumtukaayu àll bi dund gu doy sëkk dinañu indi saafara ba noppi mën a jàppale baykat yi Dame Diop sa Touba ngir saabal tomb net. jaajëfal ko bu baax Dame Diop sa Touba nu wax ci xibaar yi ak politique nu soxal mbirum politique fële ca Kër Massar Ibrahima Ndiaye mi bokk ci Benno Bokk Yaakaar jóg na ngir yeesalaat langu googu wax na itam ni soxla wuñu fi Ousmane Sonko li ko waral ak li tukkee ci seen ndaje moomu ma ñu doon amal Serigne Mor Mbaye dikkaat na ci nu mu gën a yaatoonu teewlu ko. kilifay lëkkatoogu Benno Bokk Yaakaar ca Kër Massar te ka nekk ca bopp ba di Ibrahima Ndiaye ñoo lootaabee bërki démb ci gaaw bi janook taskati xibaar yi ngir dal wax ci tolluwaayu lëkkatoo gi yëngootul ginnaaw paluk jàmbur yi ba tey ci kër Malick la Ibrahima Ndiaye ak kilifa yi lëkkatoogu Benno Bokk Yaakaar daje ngir def jàngat ci tolluwaayu kuréelu politique gi ca Kër Massar kilifa yooyu ngi ñaawlu nag daal li kilifa yi gën a fes ñàkk yëngu ba ñu jógee ci paluk jàmbur yi ñàkk yëngu politique ak i xumbaay ci lëkkatoo gi moom daal lañu gis ci gox bi ci waxtu wi nga xam ne nag kilifa yépp a war a génn ngir wane liggéey yi njiitum réew mi Macky Sall def ci gox bi kottu ci nguuram dëkk bi nga xam ne nag daal am na lu toll ci juróom-benni téeméeri junni nit xar kanamam soppiku na ak ay tabax yu bari yu fi Macky Sall def di li Ibrahima Ndiaye nekk njiital kuréel guy jàppale nag jëf yi nguur gi di def fi mu toll nag ndaw ñi ñoo war a taxaw daal jàmmaarloo ko jéggi wéy di lawal nag ay wàngaasam ci gox bi waaye it nag nee na daal dina jëlaat nag mbir yi ngir daal fésal liggéey yu am solo yi nga xam ni njiitum réew mi Macky Sall def na ko ci Sénégal rawatina ci gox bi Ibrahima Ndiaye nag ak i xaritam fàttewunoo sànni ay xeer Ousmane Sonko mi ñu ne daal soxlawuñu ko ca Kër Massar na Sonko xam ni nag mën naa dem daal mën naa def daal nemmeeku tuuram fépp nag ba mu des ca Kër Massar fii moom nit ñi bëgguñu ko fee gis te dina ci xam dara bu fekkee ni daal jim naa teg tànkam foofee ca Kër Massar di ay artu nag yu jëm ci kujjekat bii di Ousmane Sonko seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. mi ngoog xaas Mor Mbaye jaajëfal ko bu baax ba tey nu desani sax ci lu sorewut ak mbirum politique moomu ak kàddu yi Doudou Wade ni ñu ko waxee woon ci bopp xibaar yi xam leen na ni nguurug Macky Sall gi de moo gën a yées goog Allemagne nas yi gawoon Mouhamadul Amin Ba ci leeral yu gën a yaatu. ki fi jiite woon kuréelu PDS Doudou Wade yëkkati na démb ci dibéer ji ay kàddu bañ ko dalalee ca suredi dimanche xamle na ni nguurug Macky Sall gi gën a yées goog Allemagne nas yi gawoon ngir leerali kàddoom fàttali na biir yu ñaaw yi ñu defoon bu bibo buris bañu ko yóbbu ci yoon ngir di ko toppee alal ju lewul ci atum 2023 ak ci atteb Karim Wade ba ñu jàppoon ne daa laale ci mbir mi
ëttub attekaay bopp day salfaañi ak yelleefu doomu aadama ba koy yóbbu ci puus-puus loolu moom waa nasi sax defuñu ko fi woon am kersa lool ci kàddu yi mu yëkkati Mamadou Ibra Kane mi ko dalal a ngi ko doon jéem a yemale waaye teewul mu sax ci déggal ak yokk li mu doon wax Al Amin Saabal. Mouhamadul Amin Ba doon nu jottali kàddu yi Doudou Wade jaajëfal ko bu baax mbokk yi kon li leenu indi woon ci ay xibaar amoon mbégte jottali leen ko seen mbokk Amsatou Fall moo fare woon ci kàddu gi feggoo woon ci ak maam Cheikh Mbaye ci xarale gi jaajëfal itam soxna Khadissa Ndiaye mi ko lotaabe ak mboolem ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb dig leen daje yeneen xibaar ndem sopp na yàlla leen jaajëfal itam ci topp gi mën ngeen a wéy di topp xibaar yu wérte wala fee ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wa tomb saabal tomb net jaajëfal mboolem sunu naataango yi nga xam ni ngi ci yaatal gi ak fu nu mën a féete jaa ngeen jëf yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu ngeen doog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek